Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen oto bi ngeen di gis oto Babacar Mboup la Babacar Mboup mi bokkoon ci convoi Ousmane Sonko bi ngir accompagner ko ci nemmeeku tour bi 30 mars dimanche 2023 bi yéen a ngi gis otoom noonu dañ ko sagaase vitre bi nga xam ne moom moo nekk ci ginnaawam moom la ñuy ñëw taj ko rajaxe ko ba mu taj tasar yéen a ko gis noonu mu koy filmer kon loolu la Ousmane Sonko di daj moom ay jege ñaalom ginnaaw ba nga xamee ne sax moom defoon nañ ko jëf jooju ci ba muy dem tribunal digganteem ak Mame Mbaye Niang le 16 mars bi ñu génn tojoon nañu vitre oto moom ma nga ci woon biir oto ba sax moom waaye kii di Babacar Mboup daal dimanche 30 avril 2023 bi nga xamee ne nemmeeku tur bi Ousmane Sonko doon na ko way di ko amal maanaam ci guddi gi bi muy génnee otoom daal bi nga xamee ne gaare na ko bi muy yeewoo gis nañu toj pare-brise di rajax tojate ko ba mu mokkur mbax yéen a ko gis nii ñuy filmer oto bi gis nga ko kon fii la Sénégal tollu jamono yi ñi leen accompagner nag gis nañu ne gendarmerie ci la bokk fu ñu tourné gis leen ñoom ñooy doon tur ay lacrymogène ba dem foofu ca Taïba Ndiaye sax door nañ fa gaase waa dëkk ba ñëpp di génn di daw bi ñu xëyee gis ngeen ñu jàpp oto jàmbur noonu sagaase ko yàqu ko ba mu yàqu daal kon daal Sénégal amul kaaraange fi mu toll nii fii ñuy wax ak yéen